أسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي أسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Silo Mata TV. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xam ne dañ koy dunde la guddi gi nga xam ne mooy guddi gi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Ahmed Dame Sylla moom Serigne Cheikh Mara Sylla di sët ci dëkk bi. fas yéene ci ànd tamit ak Serigne Mountakha Sylla moom Serigne Moustapha Sylla. mu mel ne nag loolu tawfeex la waaye tawfeex dëkk bi la ndax lépp loo xam ne lu mu yitte wala ci bis bi rek génnul dëkk bi loolee nag sant yàlla sunu borom la. ñu fas yéene waxtaane thème boo xam ne boo am solo la boo xam ne jullit yi yépp ko war a teew waaye rawatina ñi nga xam ne yàlla da leen a boole ñu ay bokk. loolee di waxtaane ak bokk ak nas lañu jóge ak bokk muy thème boo xam ne bu am solo la. kon loolu yi ci lañuy ànd ak yéen ci guddi gi dañuy jox kàddu gi rek Serigne Ahmed Dame Sylla mi nga xam ne moom la sunu borom dogal mu war a ubbil Serigne Mountakha jataay bi ñu ànd ko. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نور جناني صفي أماني وزد بلائي. ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yëkkati nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ko jëmale ci ki nga xamante ni mooy xalifa Sylla Daraman di Serigne Alioune Sylla di àggale nuyoo boobu itam ci ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Thioro Sylla di xalifa Serigne Sylla Faty Khary waaye itam di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi sëtoo ci Sylla Daraman sëtoo ci maam Abdourahman mi nga xamante ni moo sancoon dëkk bii. waaye itam noonu la ñuy yëkkatee kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaar di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xamante ni it ñoo fi teew
ngir fas yéene ànd dundal guddi gi nga xamante ni mooy guddik juddug sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñooñu rek buñ ci tuddee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci gox yu fasantikoo ñëw ngir ànd di màggal guddi gi dina doy di dogal ngànk rek ci kàddu yi nga xamante ni dinañ ko yëkkati ci seen kanam du ab xam-xam boo xamante ni dañ koo am ba tax ñu war a mën a yëkkati kàddu yooyu du itam kàddu bu neex boo xamante ni dañ koo am ba tax ñu war a mën a jël kàddu dafa fekk ni rek taalibe bi moom bu fekkente ni dañ koo jox ndigal sami'na wa ata'na rek da ci mën a teg kon loolu rek moo sabab kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy jël di ko yëkkati ci bis bi nga xamante ni day bis bu tedd di bis bu mag ci bépp jullit waaye itam rawatina ci bépp murit ci képp koo xamante ni da nga aju ci Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim muy bis bi nga xamante ni mooy guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn ku nekk xam ni Serigne Touba fi nga xamante ni fi la tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xamante ni wala ak li nga xamante ni noonu la fonke woon bis bi nga xamante ni mooy bis bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna loolu rek la mag ñi xamoon ak di xeeñtu doxinu Serigne Touba di ko roy ba tax ñu taxawal bis bi di ko màggal boobaak léegi ay at yu baree bari at mu jot muy gën a jëm kanam kon loolu ñu ngi ci sant yàlla borom bi subhanahu wa taala bu baax di ñaan yàlla def tawfiq ba ni nga xamante ni noonu lañ ko yàgg defee ci jamonoy maam ya ba ci jamonoy bàyyi ba léegi ñu continuer di ko defee noonu ba ci sët yi ak sëtaat ya ba keroog muy soow borom bi subhanahu wa taala bis bi nag di bis bu am solo Serigne Touba di wax ci xasidaam boobu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko muy Jazbul Qulub di wax ni mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanhatimu ala dawi taqaddumi mu mel ni bayit woowu nga xamante ni Serigne Touba daf ko wax ci Jazbul Qulub tontu la ci képp koo xamante ni day am sikki sàkk ci cëslaayu bis bi ci diine ndax du ne mawliduhu muazzam maanaam muazzam kon luñ màggal la te suñu borom moo ñu wax ci alquran ni wa man yuazzim xurumatillahi fa huwa xayrun la mu nekk tamit di bis boo xamante ni bis bu barkeel la li tax mu barkeel mooy feeñ bi nga xamante ni ci la ci sayyidina Muhammad mi nga xamante ni moo ñëw nekk rahmatan lil alamin suñu borom ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira kon loolu mooy cëslaayu barke bi nga xamante ni moo nekk ci guddi gi nekk tamit bis boo xamante ni bis bu ñu wormaal la nga xamante ni ñu ngi nettali borom xam-xami siira yi nettali nañ ay kiimtaan yu baree bari yoo xam ni xewoon na ci guddi gi ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li Serigne Touba di wax ci xasidaam boobu ba tey naan iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkul lahu fartafaa naxwa samal mukarrami nga xamante ni Kisra mi nga xamante ni buur bu amoon doole la
di buurub yéefar boo xamante nii ca jamonoom daa nootoon adduna muy wax ni bis bi nga xamante nii ci la Sayyidina Muhammad gane adduna paleem boobu dafa màbbu. kon loolu di firndeel solo soo xamante nii bis bi am na ko. ba pare tamit Sëriñ Tuubaa di ci wax ay xéewal ak ay ngëneel yoo xamante ni nii képp koo xamante ni suñu borom xéewale na la ba nga fekke bis bi dundal ko te dundal ko dundali boo xamante ni daa tegu ci sunna mooy teg ko ci jàng alquran julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te bu ñu nee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina doy rek nga jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ndax moom xasida mi kat daanaka daf koo tënk ci daanaka ay xaajub sant yàlla, xaajub julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaajub tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon guddi gi lu ci waay jàng ci ay xasaayid rek doyut, lu ci waay def ci ay salaatu ay adkaar tamit doyut. kon képp koo xamante ni suñu borom may na la xéewal ba nga fekke ko ba dundale ko noonu, Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni fa man yu'azzim mawlida nabiyyina baabil huda fala yuhaasabu gada inda alxisaabi almufhim. nee na képp koo xamante ni dundal na ko ci anam googu nga xam ne moom laa wax, bu ëllëgee yawmal qiyaam suñu borom du la xisaab, kenn du la xisaab. te xisaabu yawmal qiyaam day lu mat a bàyyi xel la, lu mat a ragal la, lu mat a tiille la, ndax doomu aadama ni ko suñu nafaraat li nga xamante ni mooy doxalinu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax Sëriñ Tuubaa kat mi ngi wax ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni moom day lépp loo xamante ni am na ko rek daf koo am ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi, waaye it roy gi nga xamante ni moom lay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene fépp foo xam ne yonent bi tegoon na fa tànkam moom itam mu fas yéene teg tànkam foofa. moo tax mu ni bismil ilaahi yamuluhaay bila manaahi wala intihaay hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma qalbi bila iqtidaay. sant borom bi mi nga xamante ni mooy ngën ji aji yar, mi nga xamante ni moo yewenal sama xol. ci nan la ko yewenale? mooy ci roy gi nga xamante ni ci laa nekk di roy ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon kenn warul toog rek ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef, ni mu mel suñu borom moo ko def jagleel ko ay jagleem, kon kenn mënta mel ni moom. ba tax nga gàttañlu ci roy gi nga koy roy ci ay jikko ak ci roy gi nga koy roy ci ay doxalin. ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni mooy suñu wasiila de waxul woon loolu, dafa ne woon sama borom defar na samay mbir, defar na sama xol. ci lan la ko defaree? mooy roy gi nga xamante ni moom lay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxaat ni salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi batta maa tisaa'i. damay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi di jëmale ay tagg ci moom ci yeneen juróom benn weer yi des, booleeg nag ni ko dan rek fu mu tegoon tànkam moo fas yéene faa teg sama tànk. kon ci loolu la jaar ba suñ borom may ko li nga xamante ni moom la ko may. repère yooyu nag nga xam ni moom lañu war a jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo tollu jamono joo xamante ni nii soxla nañ ko lool, te it war nañ di ko fàttaliku. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sayyidatuna Aïcha doon waxee rek ni kaana xuluquhul Qur'an, maanaam moom ay jikkoom moo doonoon alquran. te it suñ borom tamit bi mu koy tagg ko ci ak juddu
taggu ko ci ni moom mooy ngën ji mbindeef taggu ko ci ni moom mooy yonent bi nga xamante ni moo mujj ci yonent yi di xaatamul anbiyaa wal mursalin waaye daf koo tagg ci jikkoom ni ko wa innaka la ala xuluqin azim te jikko yooyu nag suñ borom daf ko caa teel a waajal nga xam ni laataa mu koy yónni daa suñ borom da ko waajal ba fa nga xamante ni fa la nekkoon di fa dund ci Quraysh dafa nekkoon ku ñu respecté lool di ku ñu fonk lool nga xamante ni ku am looy dénkaane da ngay wax ni Muhammad laa koy dénk ndax moom kat loo ko dénk dara du ca sikk te saa boo ko soxlaa jot ca loolu jikko yi maanaam alwafa di matal kóllëre di jikko joo xamante ni jikko ju am solo la yaakaar naa ne bu ñëpp jikko woon jikko jooju kon dund ci société bi dina yomb lool dina neex lool kon yaakaar naa ni jafe-jafe yu baree bari yoo xam ni société bi daf koy jànkoonteel jafe-jafe yooyu mën naa bañ a am bu fekkoonte ni képp koo xamante ni yow nit ki daf laa wóoru dénk la mbir wala mu doy loola sant la liggéey wala mu doy loola ci mbir nga fexe ba jëflanteeg moom ci jëflante koo xamante ni bu ànd ak sàmm la bu ànd ak matal kóllëre yaakaar naa ne bu ñëpp doon def loolu kon jafe-jafe du am waaye itam jikko yooyu nga xamante ni moom la jikko woowoon moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci dëggu loolu ba nga xamante ni li nga xamante ni ci la nekk muy risaala bi nga xam ni moom la ko suñu borom dénk mu war koo jottali ci mbindeef yi bi mu xamee ne suñu borom sant na ko rek dafa ni moom ak lu man di xew risaala boobu moom soit daf ciy faatu wala soit yàlla da koy àggale fa mu war a àggale waaye moom lu ci mës a génn tontu boobu mi ngi ko tontu woon yéefari Makka yi bi nga xamante ni def nañ délégation waa Quraysh ñëw ci bàyyi taxam bi nga xamante ni mooy Abu Talib ni ko moom day sa doom ji daa ñëw andi loo xamante ni ñun mosuñ koo xam di dofloo suñu yàlla yi di réerloo suñu baay yi léegi nag lii nga xamante ni da cee nekk di ko woote dañoo bëgg nga laajal ñu ko su fekkee ni alal moo tax mu koy woote ñun pare nañ pour dajale li ñu am ci alal lépp jox ko lépp loo xamante ni soxla na ko ci alal ngir mu bàyyi woote bii nga xamante ni ci la nekk su fekkente ni tamit daraja la bëgg wala nguur wala ak pal pare nañ ndax ñun ay jikkoom doy nañu pare nañ ngir fal ko mu nekk suñu buur te mu bàyyi li nga xamante ni moom lay woote am ko waxee loolu ba daaneel mu ne ko lii nga xamante ni ci laa nekk de su fekkoon te ni dañoo jël jant bi teg ko ci sama mbaggum ndeyjoor jël weer wi teg ko ci sama mbaggum càmmooñ ngir ni naa bàyyi lii nga xamante ni ci laa nekk du ma ko bàyyi mukk lu dul ni yàlla daf ko àggale fa mu bëgg wala boog ma faatu ci kon loolu di jikko joo xamante ni ak dëggu ak gëm li nga xamante ni dañ ca nekk di firndeel da nit ki moom lépp loo xamante ni daf caa nekk daf caa war a ànd ak pas-pas ànd caa ku dëggu ba nga xamante ni du yox-yoxi ci loolu nag ci la ko Sëriñ Tuubaa royee ba bi nga xamante ni dugg na ci liggéeyam bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene woon a am martaban bokk ci ahlu badri te suñ borom xamaloon ko ne ko loolu kat mën naa nekk waaye dafa am njëg goo xamante nii bari nañu ko musa waxaale waaye bañ leen ko waxee bañ leen wanee njëg li liy njëgu loolu dañoo daw waaye moom Sëriñ Tuubaa moom tam ku ne gis na nattu yi nga xamante nii jànkoonte na ko ñu génne ko fi nga xamante nii fi la xamoon miinoon ko exilé ko mu nekk fa daanaka lu jigéen juróom-ñetti at
waaye nattu bi li muy metti metti li muy yàgg-yàgg ak li muy tar-tar musta yox-yoxi musta jàdd benn yoon musta deltu ginnaaw benn yoon ci li nga xamante nii moom la nekkoon mooy mission boobu nga xamante ni moom lañ ko dénkoon ba noon yi ni ñu demee ba jaaxle ci moom ba xam ni kii kat mënuluñ ko dara ñu delloo si waat ko noonu la ko roye kon noonu ko Sëriñ Tuubaa roye woon ci jikko jooju muy dëggu ak sax ci say principe yi nga xamante ni moom nga nekk kenn ku nekk ci ñun war naa jàng ci loolu ci sa dund ba li nga xamante ni dañ caa nekk te xam ni lii mooy dëgg mooy lu wér wala ñëpp maase woon bàyyi yi tamit bu mu tax yow nga mën a nga yox-yoxi ca loola bokk na ci jikko yi nga xamante nii tamit jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo ko suñu boroom tàgge mooy nekk koo xamante nii ku fonkoon ak dëkkandoo ndax da doon wax ni iraa xaqal jaari walaw jaar wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam sa dëkkandoo na ngay sàmmoonteeg ay àqam doonte daa nekk koo xamante nii day jeng nettali nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn dëkkandoo boo xamante nii ab yéefar la woon waaye moom ci doon def bés bu set rek bu balee këram ba pare bale ñëpp daf koy jël ko ci kër Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko def ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ñaari fan ba ñett gisu mu def loolu nga xamante ni moom la daan def muy jëfam ji bon jooju mu daal di sol dàllam ñëw ba ci këram di ko nemmeeku ni ko man de damaa gis loo xamante ni danga ko daan def te fan yi yëpp gisuma nga def ko ndekete booba kookale nga xam ne ab yéefar la woon dafa tëddoon feebar moo tax deful loolu mu doon def nga xam ni bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom di ko nemmeeku loola moo tax mu jaare fa ni ko ashhadu annaka rasulullah nga xam ni ci la jaare daal di dugg ci lislaam nga xam ni jëflante bu mu jëflanteeg moom ci fonk dëkkandoo ak àqam ci la kooku jaare ba dugg ci lislaam kon nit lépp loo xamante ni daf cay woote daf caa war a wane exemple boo xamante ni kenn du ko ca mën a jëm daanaka dañuy wax ne exemple boo xamante ni ki daf koy def ci comportement moo gën a éloquent maanaam moo gën a leer moo gën a moo gën a gaaw ci convaincre nit ci nga taxaw di wax ak moom ndax kooku xëy na yonent bi yàgg naa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan yàlla ma yónni di woote te taxut mu gëm ko la tax mu gëm ko mooy comportement boobu nga xamante ni moom la am ci digganteem ak moom nga xamante ni loolu moo ko dugal ci lislaam ak yeneen yu bare yoo xamante ni ci jikko yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu man koo jàng ci bis bi man koo nafaraat ba di ci royaat bu baax a baax ba ni nga xamante ni noonu la ñu war a dunde ci société bi mu nekk loo xamante ni lu jag lay doon mu nekk loo xamante ni tamit lu maanaam lañ ci bëgg lépp dañ koy am bokk na ci jikko yooyu tamit di diisoo doonte ni moom yàlla moo ko yónni waaye yàlla daf koo digal ni ko wa shawirhum fil amr ñi nga xamante ni yàlla daf laa booleeg ñoom ñuy say saxaaba di diisoo ak ñoom ci lépp loo xamante ni yaa ngi koy bëgg a def te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe bu baax a baax nett nañ ci lu bare ci ay xeex yoo xamante ni yaakaar naa xuswatu xandaq la woon bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na teg na plan bi nga xamante ni moom lañu war a xeexee ba noppi Sayyidina Salman al Farisi ni ko ndax li nga xamante ni moom nga wax moom nga tër loo xamante ni suñ borom daf la ko yénkewal moom la wala loo xamante ni rek danga koo jëlee ci sa xelum bopp kese mu ne ko jëlee ci sama xelum bopp doom la mu daal ni ko kon de yaakaar naa ne buñ defoon nii ak nii moo gën mooy buñ gasoon pax mi
mu wër dëkk bi ba nga xamante ni noonu yi du mën a dugg ci dëkk bi moom lay gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon de loolu nga wax mooy plan bi nga xamante ni moo gën, nga xamante ni maanaam diisoo ak saxaaba yi moo tax maanaam mu teg plan boo xamante ni plan bu réussir la. te bari na ay exemple yu bëree bëri yoo xamante ni mën nañ ko ci cité digganteem ak Seydina Omar ak yeneen saxaaba yu bëree bëri yoo xamante ni dañuy yonent bi day wax ñu ne ko est-ce que li nga wax nii lu jógee ci suñu borom la wala lu jógee ci sa xelum bopp. Bu fekkee lu jógee ci sa xelum bopp kon jàpp naa ni nii ak nii ak nii moo gën. nga xam ni kon ki nga xamante ni daa nekk ci bopp mbooloo jiite nay bàyyi xel fu mu toll ni am xelum boppam kese mën naa bañ a doy ci la nga xamante ni moom lañ ko dénk mu war koo doxal. nay bàyyi xelum ña nga xamante ni tamit moo leen jiite. ku tuuti ca mbooloo ma nga xamante ni ñoom la jiite koo xamante ni mën naa xeebu lool, mën na koo jox xel moo xamante ni nii bu ca jaaree am ndam ca la nga xamante ni mooy mission boobu bañ ko dénk. kon yaakaar naa ni exemple yu bëree bëri ñu ci mën a tudd, waaye comme waxtaan bi dañoo xaw a bett te it jotuñ ko woon a waajal liñ ko waroon a waajalee, moo taxoon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi ci li nga xamante ni mooy jikkoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di nag jébbal kàddu ci ki nga xamante ni mooy Sëñ Muntaxa nga xamante ni mooy waxtaan bu mag wi ci wàllu mbokk ak njariñul jokk mbokk nga xamante ni tamit lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu baree bari mu am lu nekk loo xamante ni lu am place bu am solo ci islam. kon incha allah dañuy tënk foofu suñuy kàddu rek di wax ni lépp loo xamante ni jub na ci kàddu yi ndimbalu suñu borom la, lépp loo xamante ni dëng na ci tamit suñu gàtt xam-xam la ak suñu dëngu làmmiñ la. di dogal ngànt képp koo xamante ni rek ñu ngi doon déglu, di wax ni in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur le Mota TV.